asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu ànd bi bu baax a baax tey nag suñu invité bi ñu leen indil fii ci plateau Àll bi TV di kilifa bu mag a mag fii ci Daara Jolof ku amal njëriñ waa Jolof nag ku ñëpp di wër moom lañ leen indil tey fii ci plateau Àll bi TV te lépp lu muy def te yàlla tax rek la koy def mbiram yépp da koy yombal léegi nag dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo mu wax ñu mooy kan sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. di la ziar bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziara di la delloo nuyoo di yeesal sunu nuyoo ci yéen di leen wax ne rek invité bi ñu ngeen ñu invité ñu ngi leen siy sant bu baax di leen gërëm parce que itam yombul ñu invité nit ci yu mel nii kon boog boo leen ñu si invité dañ leen koy nangul di nuyu waa dëkk bi yëpp waa Jolof di leen ziara di leen baalu àq itam ndax nit mën ngaa def loo yëgul di leen présenter suñu bopp. waaw xam naa ne dëkk bi sax bu ñuy présenté suñu bopp ñëpp ñu xam waaye itam du tere itam ñu gën a leeral ndax am na ñoo xam ne dañuy dégg Abdou Mara rek te xamuñu ko kon boog ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. ñoo ngi lay ziar bu wér a wér léegi nag ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy Abdou Mara. soxna si boo ma laajee question boobu danaa si sawar a tontu waaye itam tontu si dana ma jafe lool parce que Abdou Mara jeune la boo xamante yàlla moo ko indi fii Jolof. mu jógee Ndakaaru ñëw fi depuis 2015 kon mu ngi bëgg a yàgg mu ñëw Jolof ngir yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéey ak daan suñu doole ba yàlla téye ñu fi ba heure bii nag ndax nit dañuy wax ne nit moom fa mu nekk rek fa la wërsëgam fa ko wërsëgam nekk rek foofu la dëkk moo ñu andi fii ci Jolof di wax ne Abdou Mara nag moom xam ka yomb na ndax foo ko fekk rek mu ngi ci biir nit ñi surtout xale yi waaw loolu moom ñëpp a ko xamee kon boog bu dee bëgg nga xam Abdou Mara tey boo doon def micro trottoir xam naa ne moom ñi ngay dajeel ñu xam Abdou Mara dana bari lool Abdou Mara nag jeune la boo xam ne mu ngi ci koñ bii di ngën a leen nekk fi di liggéey ci wàllu ñaan moom lay yëngu ci fajum olof ba tax na itam loolu daal lan mën a wax ne pour nga xam ka ci ñun pour nga xam ñu ñun loolu rek lan la mën a wax waaw pour ñu mën a développer après jàll ci leneen. léegi bu ñu weesoo loolu lan moo la indi fii ci Daara Jolof. li mu indi ci Daara dañ naan yàlla la mais yàlla moom buy def mbir dafay jaarale ci nit. ñëw naa Daara ngir liggéey ay nit nag ñoo ma fi indi woon. tabarkàlla ma doon dem dëkk bu ñuy wax dàgg googu nag ci laa ñëwee woon ba yàlla dogal nag la ma fa indi woon yàlla def ma roy sirga ba ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii Daara mën naa tudd seen tur di ay kilifa ma dem ba xamanteek ñoom ba tey jii ma nekk fii Daara yàlla di ma fi may sama wërsëg ma yore sama wërsëg fii nag bokk ak doomu aadama yi yépp loolu moom ma indi woon fii ba tey jii ma am fi soxna sama njaboot gi nekk Daara kon jolof la dëgg la léegi sëñ bi Abdou Mara noo mel sa diggante ak say dëkkandoo. jërëjëf laaj nga ma laaj bu am solo samay dëkkandoo mën na ma wax ne sama diggante ak ñoom mooy nit ñoo xam ne ñoom laa bokkal ndey ak baay comme ñoom rek ndax innamal mu'minina ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum tarhamun yàlla dana jullitay mbokkam te bi ma ñëwee ci ay jullit laa fekk waaye itam ay dëkkandoo yoo xamante tabaarkàlla ñu am ngor lan ñu am pas-pas ci wàllu nit koo xam ne dañ lay yëg muy samay dëkkandoo di ñëpp nag waxuma ñi ma dëkkal ñi ma bokkal koñ ñëpp mais Daara gépp laay wax koñ bu ma dem rek damay jàpp ñooñu sax ñoo ma gën a safoo ñi ma dëkkal xam nga te man it ma safoo leen lool. waaw yàlla may ma nag ñoo xam ne man jàpp naa ne aw ma noonu parce que damaa jàpp ne sama dëkkandoo yi may gis chaque jour cofeel gi may wan ma leen koy wan mooy tax du ma jàpp ne mukk maa ngi gis ab noonu sama kanam waaye tamit ñu booloo ak man def wenn say waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu loolu la yàlla wax ne ngeen booloo doon benn te man depuis ma ñëw fii nekk naa fa ne ñëw fii mais fu ma dem day gën a alaa daw mi waaw moo dëkkandoo yi daal man ak ñoom tabaarkàlla noonu la demee. macha allah am na solo loolu léegi question bi ma lay laajaat mooy
lan ngay liggéey fii ci daara. nit Abdou Mara yaakaar naa tënk na wax ci Abdou Mara du dëgg. waa Abdou Mara. Abdou Seen la gaa yi soppi ko waa daara ni Abdou Mara dafa ma jóge daawuñu wax Abdou Mara kon mën na maa wax ne tur wi wane na li Abdou di liggéey je suis un tradipraticien macha allah. loolu moom ñëpp xam nan ko. beneen question bi mooy lan mooy sa objectif ak sa diggante ak nit ñi. tabaarkalla soxna si danga may laaj yoo xam ne ci sama xol bi la ne. ndeysaan. waaw ba tax na itam ku ko dégg di ma seetaan dina xam li may wax sama objectif ak nit ñi mooy ahibba li naasi maa yuhibbu li nafsika la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nit ki bëggal ko da nga war a bëggal nit ki li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ki man loolu mooy sama objectif jàpp naa ne bépp ndaw boo xam ne jege nga ma man su ma sañoon nga réussir te si loolu laay dox te loolu tamit maa ngi koy wane sama diggante ak nit ñi ngir yàlla rek a tax waaw ba si tey bari na booy yoo xam ne tey mën nañoo dégg lii may wax nii ñoom xëj ni danañ ko seetaan jàpp naa seen loxo ba réew ma te yàlla rek tax sama xaalis si dem wala sama alal a ci dem ngir yàlla ak yonante bi ndax dama jàpp ne nit bu fekkee da nga nekk ak ay nit bëgg fi nga nekk avancé wala kenn du la sonal da ngay fexe ñoom ñu réussir ni yow du dëgg boo ko defee rek bu boobaa teraanga kenn dootul sonal sa morom ku nekk nag di nga am sa teraangay bopp mën a dimbali nit ñi te yàlla tax nit ki foo nekk ak doomu aadama yi rek war nañoo gis yow exemple boo xam ne ëllëg ñoom bu màggee dana mën a roy ci loolu. loolu mooy sama objectif ak nit ñi pour ñoom ñëpp nit ñi ñëpp ku nekk rek nga am ci loo jàpp rek bu mën a dimbali sa waajur yi. dëgg la léegi li ma lay posé waat mooy naka nga gisee fajum démb ak bu léegi bi parce que bu njëkk bi soo feebaree ni dañ lay jël ñu naan la demal sa papa diw mu faj la. léegi nag bu la fajee ba pare mu jël suuf wala ñaari dërëm teg ko sa loxo waaye léegi nag defe naa ni télé yi sax ñoo ëpp li ñuy publicité wala rajo yi. ba pare dañ lay fayloo xaalis bu bari. yow loo gisee noonu. waaw soxna si laaj nga ma laaj bu am solo parce que bi ngeen ma invité fii li ma wax li ma njëkk xalaat mooy toogoon naa booba maa ngi si sama daara di jàngale yàlla xam na ko ma ne man de booba ñu ngi def benn émission Sen TV ñu ngi koy wax rëg-rëg. rëg-rëg. xam nga yéen a ngi koy fàttali comme déet. rëg-rëg booba Ahmed Aïdara moo ko doon def. gars yi demoon nan ba boobu maa ngi dëkk fu Dakar nekk Caaroy Géej sama benn frère mu ma doon wax teewoo ñëw ñu wutal la néeg nga nekk fii ci Maris moo Ahmed Aïdara parce que yow lii ngay def yombul ak lii ngay wane nii te gars yi kay def xam nga bari nan te ñu ngi koy def di ci am xaalis bu dul jeex man ne déedéet sama yaay galo mi bi ma waxee invitation sama yaay laa njëkk a woo ndax sama yaay ak sumay mag ñooy sumay kilifa waaye fii ma nekk ci daara sama baay mangaan male maam Moor mooy sama kilifa te nit nag bu amul kilifa rek dina di sa kilifa bi may ñëw fii dama kaa tàggu bu ne ma woon bul demit du ma dem suma yaay it dama kaa wax loolu mu ne ma ay ca mais fajum démb ak fajum tey lu leen wutale démb barke lam doon ut tey utuñu barke alal la ñuy wut moo tax mu wuti da ngay gis ku sol sa ngandam yére ni Abdou Mara toog ci télé bi te nag ma xamal la bu dee naw nga sa course gii li sa xol bi seet na looy dem ci télé bi toogal rek nit ñi dana la fekk ci bu dee li ngay oote dëgg la waaye yow miy dem ci télé bi da ngay dem fay ci télé bi xaalis pour ñu invité la jàllale sa promotion nga laaj ni téeméeri junni million te la mu bëgg du ko gis alal la tax a jug mais xam-xam newu fa démb nag barke la woon waaye tey alal la te dañuy juwaale barke ak alal nit boo amee barke loo ñaan yàlla mu may la loo soxla di nga am mais tey nag moom gaa yi alal rek la ñu xool xooluñu dara xam-xam bareetul ma wax la ko tey ñun ñii commencé ko ci man ñu ciy naxee ëpp. doy na waar daal maa la ko wax. dëgg la am na solo loolu. mu ngi noonu jërëjëf ci laaj bu am solo bi. léegi tax nga bëgg sport. waaw yow tamit xam nga
yonente bi sallallahu alayhi wasallam danoo mos a wax ne yonente bi nii lay doxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daa dox da daa yëkkati ay tànkam di dox nu sportif yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu njëkk a digal ne ni góor dangaa war di def yëfi góor sport nag bu ñu koy def suñu wér gu yaram la moo tax ñu koy wut beneen bi ci des mooy ay gune lan dëgg la ah ay gune lan waaw am na ñoo xam ne dañuy xool ne ah Abdou Mara xoola kii mooy ñaan fële moo ne ci terrain bi defu wàll loolu daa tee ma jot sama wërsëg déedéet du ma wàlliwu du ma sëriñ as taalibe rek laa bu am secret du warum réew nag du ma sëriñ de secret laa am boo xam ne kii amu ko mais yàlla boolewul doomu aadama yi yépp yemale leen ku nekk ak sa gis-gis ku nekk ak sa bëgg-bëgg am na sëriñ boo xam ne baar ba la bëgg am na sëriñ boo xam ne baar ba la bëgg pour dem toog la bëgg nag sama objectif ak sama bëgg-bëgg mooy sport. léegi sëñ bi Abdou Mara lan moo tax xale bu jóg rek sa kër lay dem te mosuñ see dégg benn xiiroo ngaayoo ak sa diggante ak xale yi léegi lu waral loolu. jërëjëf soxna si laaj bu am solo bi yàlla moo njëkk a sopp xale ndax buñ demee ba ñun ñu mën a toog fii suñu xel mën a dal yàlla alaguñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ndax tey jii xale yi ngay gis fu ñuy dem rek fépp foo xam ne ñu ngi koy teg seen tànk rek xéwal ak yàlla fa ne xale fu mu ne rek xéwal ak yàlla fa ne man nag yàlla moo bindee noonu xajoo nag ku ne waaw xajoo nag ku ne la ma yàlla di andil sama kër boo fa ñëwee taalibe bi ne ci mbedd mi di yalwaan ba ku ko gis xeeb ka ngir tilim gim tilim ban ku bu duggee kër jàmbur ñu dàq bu ñëwee kër Abdou Mara kenn du ko dàq day toog ci fauteuil yi Abdou Mara di toog fa lay nekk ku yëngu walla nga wax dara rek bu boobaa man di nga ma jot ndax damay xool benn aaya alquran yàlla mu ngi wax ci alquran ne qul yaa ibadi allazina asrafu ala anfusikum la taxnatu min rahmatillah aaya boobu daa am lu ma jox lu bari parce que yàlla ngi wax ne gaa yi nga xam ne dañoo dem ba ñi nga xam ne par exemple dañoo def ay ñawteef ba jàpp ne seen dund dootul baax ñu ci man ni reykati nit yi ñu def ay bàkkaar yu doy waar ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom pare nañ seen digganteeg seen borom jeex na yàlla di leen wax ne leen yéen ñi nga xam ne dem ngeen ba jàpp ne dootoo leen baax ba jàpp ne seen àdduna perte na tey ñëw leen tey laa leen gën a safoo tey laa leen gën a bëgg ñooñ nag sama diggante xale yi noonu la nu xale mën a mel ak nu mën a doon bu ñëwee ci man dama koy jàpp ni sama bopp ndax xale yi ñoo ma bëggal seen bopp te xale yi bëgg gën ma bëgg nag mooy sama pouvoir. léegi sëñ bi noo gisee coow mi am Sénégal tey maanaam li Moustapha Diakhaté wax ci yonent bi yow sallallahu alayhi wa sallam lan mooy sa xalaat. sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xamante daa yàgg di am ci Sénégal ñu koy nëppal tey Abdou Mara wala keneen ku dul Abdou Mara di sëtib Alaaji Malik ndax fa laa bokk sëriñ Babacar Si mooy sama sëriñ tey bu ñu laaloon sëriñ Babacar Si wala Alaaji Malik wala sëriñ Touba da ngay gis Sénégal gépp tëb ñi yor seen i yet ñi yor seen i jaas ñi génn seen i fetal waaye bu ñu laalee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñey jug du bari te pourtant bi ñu waxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn baat boo xam ne du lu yiw sàllalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ku ko waxoon rek dañoo waroon a dem sa place de l'Obélisque ñun ñëpp mars xam ne yonente bi moo toll noonu ndax yonente bi yàllaa ko màggal kon naka la nit mën a taxawee wax ju rëy ni kii li mu wax moo gën a rëy li Macron wax doy na waar Macron xam nga daa yem ci caricature yonente bi sallallahu alayhi wasallam mais kii dane waajuram moo gën waajur yonente bi sallallahu alayhi wasallam wal iyaazu billahi yàlla na ci yàlla musal ndax lan ay waajuram dañoo fekk diine lislaam ne ci te waajuru yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkew ñu diine lislaam kii moo kaa tax xam-xam
waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam si ahlu fitra lan bokk te ahlu fitra képp koo xam ne bokk nga si bokkoo si lislaam dëgg la waaye nag boo dee texe nga àjjana nga jëm ndaxte diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yàlla Isa benn yonent doxu fa amul kenn ku doon orienté nit ñi benn mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa déggul Seydil Hadji Malick li mu wax mu ne Muhammad nuuru Abdullahi saybata Hasim si nga yonent bi li ko dale si Abdullahi laa la wax di waayam ba si maamam Adnaan junniy maamam yooyu yëpp ñëpp set amul kenn ku ci am gàkk kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la ko xam ne jëmm la joo xam ne mosta am si kaw suuf bu suuf amee wala asamaan am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax waxatuma la ak nit gis nga yëg nga ne asamaan ak suuf dañoo xuloo yëg nga loolu déedéet waaye ma wax la ko ndax yonent bi Moustapha Jaxate daa xamul na laaj suuf suuf daa joteeg asamaan nekk man ma fii la sidratul muntaha ne fii mooy aras fii la àjjana ne suuf nekk fii la kaaba gi ne fii mooy suuf si gën a tedd fii la maam Ibrahim ne kële di jaayu si kawam asamaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuf fan la jaar ba gañe asamaan da nekk fii lay daagoo fii lay jaayoo sayyidul awwalina wal axirina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam asamaan jooy xëxët ne yàlla maa ngi lay ñaan waa ji tey de def na ma ko suuf def na ma ko de te maa ngi lay ñaan waa ji même bu dee seconde di benn minute invité ko mu ñëw fii ndax suuf jaayu na sama kaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu riñaanee dem si juróom-ñaari asamaan si la asamaan door a am pës mais asamaan bi muy kawewul woon asamaan mi ngi door a kawe ak kawem kañ lay door a sax bi yonent bi demee sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn koo xam ne war na kaa sàllalu waxatuma kenn koo xamante da ngay taxaw di ko xas doy na waar daal léegi bu weesoo loolu sëñ bi Abdou Mara en tant que sëriñ nan nga dundee corona bi ak ñi lay seet si ak ñi di ñëw si kër ga loolu nan nga ko dundee jërëjëf si sa laaj bu am solo bi soxna si coronavirus bi ñu koy tuddee mbas mi si wolof di ab virus bu kenn xamul jommal àdduna bi yépp waxuma Sénégal àdduna bi yépp ku ne mu jël wàlla kon mbir moomu am na borom nan ka delloo coronavirus bi li ko fi jële duy vaccin de dëgg la nag alquran mooy njëkk a digal ñu topp ndigal lan mooy ki xam loo xamul muy médecin bi dañoo wax ñu zelu takka masque nan ko takk waaye nan wakkeerlu ci yàlla fa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu ku wakkeerlu ci moom rek mu dimbali la masha Allah waaye ci kaw loolu su ma la waxee ne coronavirus bi li ko fiy jëlee du loolu ku ko fi andi du yàlla léegi moom si boppam mi nga xam ne moo ko fi andi te mu leer ka ne ñun ay jaamam lan ñun nan ko wax ne que ñun say jaam lan loonu teg dinañ ko tegoo buñ toogoon ñun ñëpp ku ne tuub jàkkaarloog moom ne que nangu nan nit ñu teg li ñu teg nangu nan ko bu la neexee sax dollil teg ka suñu kaw wallahi wal azim mu jële ko fi waaye wax ji ëpp jëf ci da ngay fële gi ngay gis Abdou Mara fële ne 3 mois laa la may mu jóge fi ñii ne 6 mois ñii ne 4 ñii ne 8 amul at waaw buñ ko joxoon waa ji rek lépp jeex loolu laa ciy wax bu loolu weesoo tam dafa am luñ la bëggoon laaj maanaam affaire Sonko bi lan la ci diine wax jërëjëf si laaj bu am solo bi soxna si Sonko dama koy dégg keneen ku mel ni moom dama koy dégg kon boog damay dellu si alquran yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu bu leen andilee xibaar ab kàccoor la wax de bu fekkee da leen a andil ab xibaar boo leen xamut na ngeen ca tey waaye itam ci biir wax jooju
ndey ji mbil jën tuumaal mu génn wax ne moom lan koy tuumaal demoon na fa waaye sàkku ga ñuy wax ci digganteem ak ndaw sa amut kon allahu aalam yàlla moo xam kon nit waru ciy àddu ku ci moytu rek ci wax ji bàkkaar bu rëy moo la ciy dal waaye Sonko tamit moom erreur bi mu def mooy bu fekkee da nga doon kilifa man lu may ndaw lu may doon kilifa am na foo xam ne du ma fa teg sama tànk bi déedéet te Sonko moo ëpp bës daa war a moytu ci kaw moytu googu naka ngay doone góor yooyu ñuy wax massage boobu ñuy wax ne jigéen moo ko doon defal am na ay góor yu koy def am na ay góor yu koy def lan moo tax Sonko demul ci ñooñu ñu defal ko ka loolu la ñuy njëkk a wax même bu dee da koy faj daa am feebar xam nga kañ la ko lislaam di nangu bu demee ba xam ne amul góor goo xam ne mën na kaa faj ci loolee jigéen rek moo fi sës bu boobaa dagan na ci moom noonu waxante dëgg man Sonko laa àndal de su may àndal nii pour ci réew mi moom lay àndal jërëjëf si laaj bu am solo bi soxna si ñu ngi lay ziar bu baax. léegi laataa ngay tàggatoo ñu bàyyi la nga remercier waale nit ñi. waaw jërëjëf si dalal bi ngeen ñu dalal waaye di ñaan yàlla seen lii ngeen sumba nii yàlla na ko yàlla teg loxo. amiin ba li ngeen ci bëgg yàlla defal leen ko. amiin ñun day lu ñu fekk lu ñu yëg lu ne loo xam ne luy avancé loo doomu aadama gi ñun dinañ si dugal suñu loxo te di ngeen gis loolu si kàttanu yàlla di sant képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo fii si Jolof bàyyiwuma kenn nag ku lim juumbaa doo matal waaye da ngay cité ay nit ñoo xam ne du ñàkk mooy Galo ñaa waaw Galo rek laay nuyu di gërëm si lii nii parce que yombul ci pénc mu mel nii ñi fi ne bari na daara bari na ay borom xam-xam de yàlla ngeen dalal ñëpp incha allah waaye ngeen njëkk ma cee boole dalal ma kon tamit ak cant rek la parce que itam wërsëgu jàmbur ku siy tukkee ku ne war ngaa sant borom du dëgg di nag buñ duggee si boo leen ñu dugalee si YouTube bi xam ma fu mu mën a doon du ñun seeni pexe la waaye tamit xaaruñu ko woon de mais ñu nangu ko ngir lan ngir kóolute suñu digganteeg yéen ngir ak mbokk di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax ci jotaay yu mel nii am na solo lool warul du fi gëj nag lu ci man ni nag jotaay diine jërë ngeen jëf kon nag mbokk yi yéen ak déggandoo ki mooy Serigne Abdou Mara fii la nekk fii ci Daara Jolof ñu koy jaajëfal bu baax a baax léegi nag ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen invité fii ci Àll bi TV ñu leen di jaajëfal bu baax a baax